façon li ab taqale la laa yaxillu du dagan li xayril mutawaddi ñeel kudut aji jàpp salaatun julli wala tawaafun du ceegi ne wër kaaba wala massu nusxatil qur'aani du ceegi ne laal mbindum alqur'an al azimi jaay ji màgg wala jildiha du ceegi ne deram ba laa bi yadihi déet ci loxom wala bi umudin déet ci ab bant wa naxwi yi ak yu nuróog moom koo xam ne jàppoo du dagan ceew ngay julli même boo jullee julli ga du baax du dagan ceew ngay wër kaaba même boo wëree kaaba ga wër ga baaxul du dagan ceew ngay laal mbindum alquran wala der bi nga xam ne wala sijaada gi nga xam ne moo def alquran moo xam da nga koo bëgg a laale sa loxo directement wala da ngaa jël ab bant wala nga bëgg ko laale laneen kenn du la ko may li fekk jàppoo dégg nga illal jus àndare ab xaaj minha ci alquran lil mutaallimi ñeel aji xamlu fii ci moom nee na nag bu dee koo xam ne dafay jàng nekk ab donga kooku may nañ ko mu laal bu dee alxuraan ji dafa manqué matut dégg nga lu mel ni ab maanaam ab xaaj daal loolu may nañ ko mu laal ko ab jukki waaye jëmmi téere bi yëpp moom kaamil bi yëpp duñ ko may mu laal ko te amoon jàpp dégg nga comme par exemple yi nga xam ne dafa nekk ay xaaj mën ngaa jël xaaj nii nga jàng dégg nga wala nga jël xaaj nii nga jàng te amoon jàpp bu dee kii jàng alxuraan nag laa wax dégg nga mais tey par exemple kaamil bee ne nga xam ne kaamil bi tege ci kaw yow mënoo dem laal ko kooku moom kii jàng kii jàngul ñëpp lañ ci yemale te jàppoo voilà wala massu lawhil qur'aani du ceegi ne laal alli way alquran al azimi jaa ji màgg ala xayril bu doy ci lu dul njàpp kazalika alliwo joo xam dañ caa bind alquran wala këyit woo xam dañ caa bind alquran dégg nga pour nga laal ko faaw da ngay jàpp waaw illaa li mutaallimin dara aji xamlu fii ci moom aw muallimin wala aji xamle yu sax yoo kook dana ko wéral bu dee alliwo nag wala ardoise wala këyit boo xam dañ caa bind alquran ki nga xam ne day jàng nekk ci daara ji moom sañ na ko laal te jàppwut dégg nga kooku sañ na ko laal te jàppwul ki nga xam ne mooy jàngale it mooy jàngale nekk ci daara ji nekk ab sëñ daara sañ na ko laal te jàppwut ndax ñooñu boo leen bëggee ne bala ngeen a laal alquran moo xam ci këyit la nekk moo xam ci alloo la nekk moo xam ci ardoise la nekk moo xam ci kamil la nekk bala ngeen koo laal da ngeen di jàpp boo da nga leen di sonal parce que ñoom dañoo dëkk ak alquran fu ñu toll dañ koy laal moo tax ñoom danañ leen may loo xam ne yow boo jóge woon ca àll ba ñëw kenn du la ko may waaw yow mi nekkut ab donga moom nekku ab sëñ daara boo bëggee laal alquran moo xam lum néew da ngay jàpp doo ko mën a laal bu dee nag sëñ daara bi moom wala kii jàngale kii jàng ñooñu sañ nañoo laal du matut ab kaamil bu dee kaamil nag moom ñëpp a ci am moom bala nga koo laal da ngay jàpp kon yaakaar naa loolu leer na wasabi yu xale fii masil qur'an ci laal alquran waaw kal kabir mi ngi mel ni ki mag maanaam xale laal alquran mag laal alquran ñoo yem voilà ku ko def rek da ngay am bàkkaar waaye wal ismu bàkkaar ba laa mu naawilihi war na aji jottaleem la koo ñeel ko waaye xam nga mag moom du am xale du am bàkkaar yow ma ne ko demal yit ma téere bi mu yit la ko wala nga gis mu di ko jël nga man ko terewoo ko yow yaay yanu bàkkaar ba voilà xale waroo ko bàyyi muy jël laal alquran wa man salla ku julli bi xayri bu doon ci loolu njàpp xamidan daa ji tay ko foofu moom kaafirun yéefar la wala iyaasu billahi an nañ ci yàlla musal voilà yow léegi leer nañ la yow maanaam julli balaa wér da ngay jàpp kon boo demee di jàpp di julli te jàppoo te mu leer na la jàppoo yaa ko tey dañ jàpp ne yow da ngaa weddi waaw parce que julli moom mënta baax te jàpp amut kon boo weddee jàpp rek ça veut dire que da ngaa weddi julli parce que pour julli baax faaw nga jàpp